ci xam bi léegi ifham munkari jaani ba léegi mi ngi woon ci al faslu salis mi ngi woon ci yooyu mu doon wax noonu yooyu mu doon tudd ci ishaara yooyu moom nga xam ne moom la Busayri defoon mu waxoon bu njëkk ba wax bu ñaareel ba daal di ne nag wa qaala aydan nee na xam nga dafa waxoon ne Sayyid Abdul Wahhab Ash-Sha'rani moo waxoon ci téeréem boobu daal ne qad intawat turuqullahi wa ahluha mundu azmanin mutaaddida wa nahnu al-ana fi dihlizi al-qiyama wa qad shahadna awliyaa asrina laqanu wa arshadu ila an matu wa lam yuntaj ahadun min ba'dihim ba léegi nee na wa qaala aydan ba léegi moom moo wax kan moo wax Sayyid Abdul Wahhab Ash-Sha'rani nee na moo wax fi mawdin axar ci beneen bërëb min al kitaabil madkur ci téere boobu ñu tuddoon muy mawazin qasirin boobu ñu tuddoon al madkur maa la nga xam ne nassuhu nassam foofu nass ba foofa la fa nekk ci bi mu waxaat beneen bi nee na sababu tarkil aarifina fatha baabal mashyaqati wa tasliki lil xalqi fi hada zaman shuhuduhum li kathrati al balaa'i annazili ala al xalqi fi qulubihim wa nufusihim laylan wa naharan wa ilmuhum anna al amra raji'un ila wara nee na dafa wax ne sababu tarkil aarifina sabab bi tax aarifuuna billahi yi bàyyi fatha baabal mashiqati tijji buntuk sëriñ wa tasliki ak sóob lil xalqi ñeen mbindeef yi fi hada zamani ci jamono ji nee na li tax gaa yi bañ a doon sëriñ léegi bañ a gaa yi yàlla yi aarifuuna yi li tax ñuy bañ a doon sëriñ di nëbbatoog lu nañu def ko nee na li tax ñuy def noonu léegi nee na shuhuduhum janoog gi ñu janoog li kasratil balaay gis gi ñu gis balaa bu bari bi annazili balaa bi wàcc alal xalqi ci mbindeef yi fii qulubihim ci seen xol yi ci xoli mbindeef yi wa nufusihim ak ci bëkkanu mbindeef yi laylan wa naharan guddeeg bëccëg nag fu mu toll mi ngi wàcc wa ilmuhum ak xam gu ñu xam ñoom aarifuna yi anal amra mbir mi raaji'un ilal wara ñu xam ne mbir mi day dellu ginnaaw falaw araada bu namoon ahaduhum kenn ci ñoom an yatamashaqa ba mu sëriñ ala ba mu nekk sëriñ ba mu yilif ala tilmidin je ab taalibe lam yaqdir du attan an yadfa bu mba jañ an fu ci moom aaridan luy gaar min al awaarid ci gaar yi wala rubbama rajaa te mën naa am mu dellu si al aaridu gaar ba ala cheikh ci sëriñ ba mënoo ko wattul te boo moytul yëf yi dellu si ci kaw uqubatan lahu mu nekk am mbugal ci sëriñ bi ndax moom moo jël engagement wu ne day dimbalewaat ala suu'i adabihi ci ñàkk tegginam wa qad istadda tarna al amru mbir ma fala yazdaadu illa shiddatan hatta taqumu al qiyama mbir mi léegi la gën a tar nag te fala yazdaadu illa shidda du dañ di gën a tar nag hatta taqumu saa ba bis penc affaire bi day gën a doy waar rek wa qad su'ila laajoon nañ tamit ala alamatu shahir qaadil jamaa bi Faas koo nga xam ne moo daan atte gaañe ci Faas wa muftiha tey nekkoon mufti Faas ba kookaan na mu ne Sayyid ibn al-Qasim boobu nga xam ne doom la ci Nuaym rahimahullah taala an cheikh tarbiya mu jëlee an cheikh tarbiyati mu jëlee ci sëriñu tarbiya alladi ka nga xam ne yaxlifu bil xaraami waaw an cheikh tarbiya ci sëriñu tarbiya bi nga xam ne yaxlifu bil xaraami day gën ci lu xaraam ala taafati ci sàngara ala taafihi ci sàngaraam ci naan sàngaraam bi maxdari talaami ci teewaayu ay ndongaam azahime ne ñuy woy njort ne annahum ñoom min ahli tasawuf ñu jàpp ne ñu ngi bokk ci tasawuf comme léegi ni mu amee rek léegi nag beneen façon bi am naan sëriñ bi ba mu koy naan meew la woon rek yu mel ni yooyu wayu awilu na ñuy taawil kalaamuhu waxami bi annahu ñu ne qasada jublu na alxamra xaraamun alayhi ñu ne lim ci jublu mooy sàngara dafa xaraam jom yaxlifu bil xaraami ala taafa mu ne boobu benn la waan cheikh tarbiya ñu alladi yudxilu luqma ak sëriñ bi nga xam ne sëriñu tarbiya la waaye nag yudxilu luqma dafay dugal ab tib fii famille ci gémmiñam day lañ ci ab lañ seex ci gémmiñam su ma yuxrujuha daal di koy génnewaat min famille ci gémmiñam su ma yabiuha topp mu di ko jaay nag li fuqaraa yi ci gaañu ñàkk ña azaimina ñey way njort ni annahum ñoom suufiyatun bi dinaar ñu yaakaar ne suufiya ay suufiyanka lañ bi dinaar ci dinaar ba aw bi mu leen koy jaay bi dinaar aw dinaar de wala ñaari dinaar almuawilina maa yasduru minhu ba andu almuawilina mooy ñuy taawil maa yasduru an minhu liy gongee koo ci sëriñ bi
bi annahu xaarijun anil futwa ñu ne loolu futwa la wa annahu min tariqil mahbubiya mi ngi bokk tamit ci yoonu mahbub mooy soppeel cofeel wa an jamaatin ak ci mbooloo moo xam ne yabnuuna dañuy tabax ñoom fii zuqaaqil muslimina ci yoonu jullit ñi as-sakka at-tariqul mustawi mooy zuqaaq masjidan jàkkale raqsi ngir fecc wa shathe ak caaxaan wa yaquluuna ñuy wax ni haadihi lii ziyaadatu xayrin doolu ku giw la fi lislaami ci lislaam lijtimaay naa ngir dajalo gu ñu dajalo ala dikrillahi ci tudd yàlla taala ko ibaadati ak jaamam comme ni nga ko xamee léegi rek gaa yi dajaloo tudd yàlla boo xam ne ay fecc rek lay doon def ko ay way tudd yàlla nit ku koy dégg sax xamul ni yàlla ñu tudd ndax ay way yu jaxasoo ànd ak fecc mu rëy fa jaaba mu tontu bi qawlihi mu ngoog wax jam wax jeex na nag léegi muy tontu nag nee na mu daal di tontu ni innaka yow day sa'alta laaj nga an salaasati asnaafi ñetti xeet nga fi laaj minan naas yi ni ñu wasaftahum yaa leen melal bi maa ci loo xam ne yaqtadi annahum laysu minan naas yaa leen melal ci ni ñoom bokkuñ ci nit ñi wa annahum te ñoom kat kama qaala aliyun comme ni nga xam wa annahum ñoom kama qaala ali comme ni nga xam noonu la ko ali waxee karamallahu wajhahu ni nga xam ne ali noonu la ko waxee noonu rek la ñu mel te mooy ñoom hamajun ñu réer lañ ri'aun way dof lañ atba'u koy topp lañ kullu naayiqin way topp lañ képp kuy yuuxu istazallahum cheytaane moo waroon giliseloo wastahwada alayhim mu not leen xiina wajadahum ba mu leen fekkee awaama ñuy way réer xawxaa di way bew naaqisil fitra di ñoo xam ne ñu wàññeeku xel lañ ak ghisha'il uqul ñoo xam ne seen xel yi dafa muuru fa kathara bihim xisbahu nee na kuréelam daal di bëri ci seen biir wa zayyana lahum mu daal di leen di taaralal maa yunaasibu uqulahum luy méngoog seen xel yi taaralal leen luy nuroog seen xol yi minal huz'i ci loo xam ne luy yëjjët la wallaay bi ak loo xam ne luy foloo la yëjjët di foo bi diine laahi ci diine yàlla ji ku waroom daal ni di waaye li moom mooy diine jëm wa jamaahum ala majalisihim mu dajale leen seeni jotaay ay lu mu ci namm cheikhuhum alladina anabahu sëriñ si nga xam ne ñoom ñoo ko wutu kan acheytaanu anhu ñoo ko wutu cheytaan inna tuyura na nga xam ne njanaaw nag ala amsaliha ci ay misaalam ci ñu mel ne moom yaqaw fa lay tàbbi nit bu wutoo cheytaane fa cheytaane jaar lay jaar ndax nee na la picc bu naawee ca mooy moroomam lay dal waxoon na la ko ci cheikh bi mu jugee rek di wuti yàlla mu ne la picc bu naawee ci ay moroomam lay dal ala amsaliha taqa wa dakarta annahum iddaaw annahum min ahli tasawuf mun yaa wax ne tamit ñoom dañoo wane ne ci ahlu tasawuf lañ bokk haasha lillah jomb na ahli tasawuf ñoom sori nañu ahlu tasawuf an takkoona ba mu nekk arraa minhum ñu réer ño mënut a nekk ci ahlu tasawuf li anna ahlu tasawuf ndax ahlu tasawuf hum ñoom alladina ñooy gaa ñi nga xam ne xaqaqu dëggal nañu uluma shariat xam-xamu sharia wa saxaxu ñu wéral amalal jawaarix ci fi jëfi cër yi az-zahira yee feeñi jëfi cër yi nga xam ne moom la nit ki di gis nee na yooyu dañ koo dëggal wa banaw ñu daal di tabax nag ala qawaidi diine ci ponki diine dañoo taxaw li ñu tabax dañ koo tabax ci kaw diine maanaam bu fekkonte ne étage la dañoo ñëw fekk bu tabax bu tege ñu ñëw tabax ci kawam loolu la ñu def li ñu tabax ci kaw diine lañ ko moo tax koo ci laaj mu ne la aaya sàngam xadis sàngam su fekkente ne mi ngi ko teg ci kaw diine mooy ci yi nga xam ne ahlu tasawuf yi ñoo tax muy wax dëgg-dëgg ñi moo tax wa banaw ala qawaidi diine wa zaadu ñu dolli bi tasfiyatil baatin ci sellal biir ga nag ndax nit mën naa génn bu génnee nga ni kii ku baax la ku am lislaam la ku am nangam la waaye bu ngeen jëflantee bu ngeen jëflantee rek nga ne kii de ndekete moo fi gën a bon loolu ay baatin ba nag baatin ba mooy la nga xam ne fii nit ki wéetu ak yow fii nit ki àggut ak yow fenn fi rek du ko xam waaye ci daje yu gàtt ci ànd bu gàtt loolu mën nga ni kii dafa baax kii dafa lii ñii nag dañuy sellal seen biir ak seen biti bu ñu wéeteeg yàlla sellal bu ñu wéetul tamit bu ñu nekkee yàlla nit ñi nekk fi tamit ñu sellal moo tax mu ne wa zaadu bi tasfiyatil baatin wa tathirihi ak laabal ko min al aghyaari ci lépp luy fiir wa ixlaasi ta'abbudi ak sellal jaamu lil malikil qahhar ngir def ko ngir buur bi nga xam ne mooy aji not bi fa jamoo ñu daje bayna tasfiyati zahir wal baatin sellal biir ak biti fa haulaay ñii nag al mas'ulu anhum awsaafuhum ñii la ñuy laaj nag ahlu tasawuf nan la ñu mel kama dakarta comme ni nga ko tuddee tadullu ala annahum awaam fa haulaay al mas'ulu anhum ñii nga may laaj bokk ñii nga may laaj awsaafuhum seen melokaan kama dakarta comme ni nga tuddee tadullu loolu mooy tegtale ni seen melokaan mel mooy tegtale ala annahum awaam mooy wane ni ñoom ñi ay dof lañ
la shuura lahum amuñu benn yëg-yëg ñu réer lañ amuñu benn yëg-yëg bi qawaidi diine ci xam-xamu diine ci ponki diine wala ilma déet tuk xam maahum di ànd ak ñoom bi tariqi salafi salih yoonu salafu salih sa xamuñ ko wa ma kaana alayhi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu tegoon tànkam ñoom xamuñu ko de wa ashaabu ak sahabaam faqad qaala alayhi salatu wassalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafai rachidin min baadi addu alayha binnawajid wa iyaakum wa muhdathati al umur fa inna kullu muhdathatin bida fa kullu muhdathatin bida wa kullu bidaatin dalala alaykum maa ngi leen di dénk bi sunnati ci sama sunna wa sunnati xulafaa'i rachidin ak sunnay xulafaa'u rachidin Abubakar Omar Ali Ousmane min baadi ci sama ginnaaw addu matt leen alayha ci sunna bi nawaajid ci seen i dégëj matt leen ko ba mu dëgër wa iyaakum maa ngi leen di dénk wa muhdathaatul umuur yi ñuy sas ci mbir yi fa kullu muhdathatin lépp lu ñuy sas bi lépp fa kullu muhdathatin lépp lu ñuy sas bidaatun bidaa la wa kullu bidaatin bépp bidaa dalaala réer la wa qad ulima xameef na anna fi'la haa'ulaa'i al-asnaaf jëfu gaa ñii lam yakun fiihi sabqun lam yakun nekku fiihi ci loolu sabqun ak jiit fi zamani awwal ci jamono ji njëkk wala yafaaluhu sahabatu te sahaaba yi defuñu ko li qawli sallallahu alayhi wa sallam ngir wax sallallahu alayhi wa sallam ji wax ne ashaabi kan nujuumi samay biddiw de samay sahaaba dañoo mel ni biddiw koo roy ci ñoom gindeeku law anfaqa bu dépensé woon ahadukum kenn ci misla uhudin lu toll ni uhud dahaban ci wurus ma balaga du jot mudda ahadihim du jot muddulut kenn ci ñoom ci sahaaba yi wala nasifahu genn wàllu mudd ba sax du ko jot wa fii nusxatin ci beneen nusxa mu ne ashaabi samay sahaaba wala wana ahadukum bu fekkoon ni kenn ci yéen anfaqa dépensé ne misla uhudin lu toll ni jabalu uhud dahaban ci wurus ma balaga du tax mu joti mudda ahadihim lu toll ak mudd kenn ci ñoom wala nasifahu lu jaagee ni toll